ñom ñene démocratie lañ jor ñom ñoy ñi libérer aduna ñaata doomu adama lañuy ray ci turu dañoo bëgg libérer dëkk yoya ñaata million nit lañuy faagaagal ndax ñom liñu def ci coloniser aduna bi boko xolé da ngay sax yému ci yalla amérique existence am preuve la ci lolu nit ñu wéx ñi nek amérique dekkuñu fa europe lañ juggé dem nangu rew mom ay soufu jambour lañ nangu ko ci inca yi ci maya yi ak ci indien yi ray fa ay nit jël seeni alal bo déggé eldorado moy espagnol yi dem biñ doon dem amérique du sud di satch or ba fa nek diko indi ci ay bateau ba légui amna bateau yo xam ñi ci océan bi fess del ak or di ray sen bour yi ñecce dess dem ci kaw luñ tuddé far west ñecce dess dem ci kaw moy ñu joggé won côté angleterre ak irlande dem fofu timit fagaagal indien ñok français yi nangu fa lo xamné ci ay souf ci ay hectare new york dañuy netali né manhattan biñ koy jënd ci ben dollar lañ ko jëndé ci indien ko jëndé nax leen jëndé ko ci ñom ben dollar jox leen ko ñewat né leen souf ci ñoko mom bu ngeen ñuko joxul dañ leen di ray ñaawteef bu nañu def ko ci aduna bi guerre yi gëna bon ci aduna bi ñoko tassaré té mëno xam ci ban tour lañ ko défé luddul seeni ndariñ bopp ak seeni bëgg bëgg bopp ñoñu war nañu rus di tuddu yenen ta yalla muhammad ci lu ñaaw war nañu am gatcha gu tollé di wax ci mom jël seeni morom nit né ñom di leen jaay yobbu leen di leen tak di leen duggal ci ay bateau ku dé ñu sanni la ci geej gi jëni lek la dem jaay leen jël alal ji dem dundalé ko sa njabot ñombe yoy yep nga def ko fi mu tege fi nit ñi xam ko nga ñew wëlbeutiku fekk ki yalla yabal ci nit ñi ay milliards nit gëm ko te li tax ñu gëm ko xam nañ ko yow am nga say nit yo xamni yaang leen gëm duggal leen ay panthéon de nga defal leen ay statue di leen magal ay dégol ak ay chercher lak ay ñu kenn xamul ño xamni tekki wuñu dara yaqute bi nek ci aduna bi yep ñoko fi indi ay soi-disant scientifique yo xamni ñen ñi bala ñi dé dañoo dof ba seeni dem all dañ ko doon lek ku melne ay sukman frot ay freud ak ay ño xamanteni xéetu ñaawteef bo jangé seeni biographie da ngay bëgg waccu ñom la tuba bi di magal di len honoré di len di jël seeni téré diko jangal suñuy dom di len wone ñi ay borom xam xam lañ ay penseur lañ jangalu ñin ñi luddul wedd yalla ak ñu toroxalé doomu adama fekk ki nga xamni mom mo libérer doomu adama yi di def ci ñom baax ki yalla yabal ngir mu nek yermal na ci jamm ñi nga koy jël diko jema tutal ci ban aduna lañ nek lool rek moy wone torox tangé ak occidentaux yi tekki wuñu dara ba taxna juliti buñu mer ci buñu gisé ñi def loolu leg leg ben bew bi mandar gala rek ci torox tangé bi waja ñew ndax yalla leg leg bu bëgge toroxal nit da koy jey bam nagu ci la torox tangem di ñew buñu démé ba amuñu kenn ku ñi nek diko jema fowé xam nga buñu wax ci liberté d'expression ñu né ben professeur dafa taxaw ci ay kadamu xalé yu am fukki at ak ñaar di jël luy tiaxané yonent yalla muhammad di lan ko wan ci né loolu moy jëmmal liberté d'expression moy wané ñom dañuy tiaxan loolu liberté d'expression loolu togn ay nit la ba nopi la cey deug ak la ciul deug sax do ko xam ndax nit ku def loolu ñu né ben xalé bu am 19 ans bo xam d'origine tchétchène kan la mëna japp né ko tekk rendi ko melni kuy ray ginar ñu né det ana xalé ba ñu né ñom ray nañ ko yow do xam lu ci deug ak lu ci dul deug sen media yi de propagande yi juk na commencé gudde ak becc diko wax diko martelé parce que ñom dañu gëm ben règle moy né lu dul deug boko dé répéter bu yagé nit ñi dañ koy gëm forcé ko nit ñi imposé leen ko ndax dañu yoré sen media yi yo xamné dañu mëna propagande media yi nek occident yépp yu mag yi ngay deug ñuko tuddé ay media officiel yépp dañuy propagande ñom ñepp même version chaque fois lañuy wax bo xamné dañ ci depo kèn du ci changer tarfatal ayna kon yégola ci sen bir média yu ci bari ay boromi capitaux ay banquiers ay financiers ñoko mom légui jënd ko def ko ay grand groupe mom ko am ben yoon buñ ko jaarlo bo xamné bép journaliste bu fa nek ñëméwlo ko téggi liñ la waxlo boko waxul ñu dakk la ak no mëna tollu ñëméwlo fa wax yenn ñëméwlo fa dingat ay juif wala nga fay dingat lu melni showa wala yenn yi waye buñ waxé yonent yalla muhammad lu la neex waxal buñ waxé juliti lu la neex waxal ci ban aduna lañ nek ana mandouté biñi woté ana liberté d'expression biñi woté ñaata nit lañ fi dakk yagul dara ki nekkon directeur général RFI ay wax rek critique yu ndaw la def ci walu sionisme Israël ñu neeno wandi waji antisémite la dal di koy dakk té mom ci média bi média lay liggéey média bu international xana fofu lañ waron gëna mëna wone liberté d'expression mais ñëméwlo critiquer Israël ñëméwlo sax muy ray ay julit ci Palestine di jël seen souf nga condamné ko ñëméwlo ko bo nekké fofu un responsable nga def ko ñu antisémite nga dal di lay dakk indi la ay jafé jafé waye budé nak juliti mom ñaawteef bo xam waxal lool yépp day wone sen haine buñu am ci l'islam buñu nax nit ñi liñuy wax du liberté d'expression aduna bi légui dictature intellectuelle mo fi am
liñu tuddé démocratie moy ma urikum illa ma ara gisaluma len luddul luma gis dañu bëgg imposer nit ñi ben façon de gisine ben façon de dundine bo xamni ñepp ci aduna bi ci loolu lañu wara teunku ku genn ci loolu ñu diaboliser la ku genn ci loolu ñu briser la ku genn ci loolu ñu massacrer la loolu dong mo len jotale ak juliti la fekk juliti nangu wuñu def niñu def yenen diine yi yak len ciop ciop len ba dara yalla nekatul ci ñom ñu jël len dal di len di note di len jëmele fu len neex juliti continue ñom di sukkandiku ci li sen diine wax loolu mom lañ mënta supporter motax julit buñuy tag nan la ay da nga tolérant nan la ay da nga modéré xolatal sa bop julit ji fi nek tuba mi di len naxé lolou nañu xolat sen bop walan tarda anka alyahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum duñ la gëreem li fek toplo sen liñ nek buñ la gëreeme rek moy top nga len waye bo topé yalla toplu yalla jox yonnata bi alayhi salatu wassalam li dox ci sen sa digënté ak ñom moy xex ak fuñ tollu ñing li lay jema détruire de la déstabiliser yalla ñu yalla fankal sen musiba ay nit lañ yo xamné liñuy yak ci aduna bi kenn xamako ay attentat yo xamné dafa melné luñuy xawma nuñ ko mëna tuddé luñuy fabriquer défar ko ci heure biñ ko soxla